sénéra yooya ñoom d'accorduñ ci te daan xeex ak moom Barthélemy Dias ña ko doon garde kooral ñetti ci ñoom la ñu tëj ñetti at kaso yu ñu dut génn benn yoon ñii ñu dóor leen ay sursis 6 mois juróom fukk daal ak lu teg te garde corps yi wàcc nañ leen ñu ñibbi seeni jaboot maître El Hadji Diouf daal ne loolu du fi amee ñoom dinañ ko topp ba fu wànnante di mujjee gëtëm maître Moussa Diop daal ne waxi kasaw yi xale yi doon wax ci internet bi kii war nañ koo fal kii waruñ koo fal waroon naa tax Ousmane Sonko di génn di tontu wala muy leeral loolu du waree fam dafa am yeneen dossier yu koy xaar loolu la maître Moussa Diop jàpp waaw OCRTIS mooy kuréel gi nga xam ne moom mooy police ñi ñu teg ngir ñuy topp mbiri drogue yi jàpp nañ kuréel gu bari doole ba yoroon ay ngànnaay doon wàcc ay drogue fii ci place yi am na élève buñ ci fekk mu yoroon 277 kilos cocaïne pure musiba la Pape Thiaw nee na ubbi na équipe nationale borom xam-xam yi techniciens yi nañ ñëw ndax réew mi war a gañe waaw ndeysaan est-ce que waa ji de doomu jiit leen la jàpp xoj ba mu dee